tay bi ñu leen di gërëm di leen sant ngir ñu bàyyi seen soxla yépp ñëw gunge ñu ci waxtaan bi nga xamante ni te ñu teew fi jógee ci ay barab yu fasantikoo waaye dinaa ci tudd kenn muy Boubacar Fall bi nga xamante le rassemblement des travailleurs du Sénégal moom nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo daje woon ak ñoom ma dalal leen fii ci siège bi mooy ñooñu nga xamante ni nguuru Sénégal li mu def mooy dox seen diggante ak fañ doon fàggoo lu lew muy fañ doon liggéeyee ci liggéey yoo xamante ni ay contrat à durée indéterminée la ñu amoon ak ay contrat à durée déterminée contrat à durée indéterminée yi nag bari ci lool moo tax dagg bi ñu ko dagg ñu jàpp ne yennuwul maanaam teguwul ci maandu teguwul ci njub teguwul ci jubal teguwul ci jubbanti te li ci gën a doy waar mooy liñ naan rupture décision unilatérale la maanaam ñoom dañ koo tànn rek te yëgoowuñ ci waxtaanuñ ci ak kenn loolu nag dem bi ñu ko yëkkatee démb ci kanamu premier ministre am ministre bu jóg daal di ciy wax loo xamante ni dafa waroo ak li am ndax wax naa léegi ne dama leen a dalaloon fii waaye yemuma ci waaye dama yor tous les documents officiels ay données personnelles la du ma leen ko mën a jox waaye kum ci yitteel dinaa la ko mën a wan yéen presse bi ba ngeen gis ne lii mu wax démb assemblée nationale wuute na ak li am 30 000 travailleurs yooyu ñuy wax ne dañ leen a wàññi loolu mooy méngoo ak li am la ñuy wax ci port de Dakar plus de 781 personnes yoo xamante ni wax nañ ne dañ leen a arrêté seen liggéey am na keroog ku ma ci dajal fële benn soxna la maa ngi dajeeg moom fële ca booru Kayar mu dellu ci carrière yi mu ne ma port laa nekkoon mais dañu ma arrêté moo tax may dellu fii donc li ñuy wax kenn mënu ko dindi lu wér la suñu ci amul woon lu wér duñu ko wax gis naa sax démb loo xam moo ma gën a tristal mooy dañoo kiy jóg di wax dafa jóg expliquer ba pare nan ngay jóge ci ab assemblée nationale expliquer ay nit yoo xam dañ leen a tere seen liggéey arrêté seen liggéey ba pare nit ñi di tàccu nan la ñu mën a tàccoo ci liggéey yoo xam dañ ko arrêté loolu tamit dafay renseigner xëy na ci sunu réew fi ñu toll ak orientation bi ñu am moo tax dem ma wax premier ministre ne ko yow bi nga ñëwee ba tey kenn santatu la nga créer emploi défi majeur bi nga am aujourd'hui c'est la préservation des emplois trouvés sur place moom kenn santatu ko mu créer emploi parce que gis nañ ne télé googu moo waral tey wax na ko démb ndaw ñi toog leen li tax mu leen di téye fi mu ne mooy nee na renforcer nañ tey ji sunu surveillance maritime ba ndaw ñi mënatoo dem waaye dëj nañ leen waaye ñoom joxuñu leen liggéey li ci gën a doy waar mooy que ne non seulement dëj nañ leen mais léegi ñoo ngi leen di wutal yeneen yoon yoo xamante ni moom la ñuy demee bitim réew muy li ñuy wax migration circulaire te loolu ndawi Sénégal bés bu ñu naanee woon ndox benn yoon ne migration circulaire dina am yoon ci li ñu tudde woon livre boobu tudd solution kon xam naa ne ndaw ñi dinañ am beneen comportement waaye nag yaakaar jeexul te loolu moo tax ma leen di wax ne leen fi mu ne nii muy ndaw ñi muy opposition bu Sénégal yaakaar naa fii réew mi toll ak li ñu dégg démb ak li ñuy gis jamono yi yépp taxawaay jot na sëkk taxawaay boo xamante ni bu am solo la ngir fàttali ñii yor réew mi ne leen dañ leen a jiital ci réew mi waaye moomu leen réew mi dañ leen a jiital ci réew mi waaye lu leen neex def ci réew mi loolu nag taxawaay dëgg la laaj ngir lii am ñu mën ko arrêté parce que musiba la du jur jàmm arrêté liggéeyu jàmbur dafa doy waar drame social la ñoom ñi ñu tudde ay victimes te ma jàpp ne ñii ñu arrêté seen liggéey kenn gënu leen a nekk victime d'un système ils sont victimes d'un système léegi nag c'est-à-dire que mënoo ràññeetle say victime ak yeneen victime la yow mënoo ràññeetle say victimes yoo xamante ni da nga leen di jox ay 500 000 ak ay 10 millions au même moment nga créé yeneen victimes yoo xamante ni kenn xamul nuñ toll donc loolu ñun jàpp naa ne du maandu du jub du jubal te du jubbanti boo xamante ni tamit dañu koy wax nii rek ci kaw leneen li nga xamante ni bëgg naa si ñëw toujours ci licenciement yi ak documents yi nga xamante ni c'est des documents à l'appui mooy que ne waxuma la ne dàq nañu ci port de Dakar waxuma la dàq nañ ci aéroport waxuma ne dàq nañ ci caisse de dépôt et de consignation CDC waxuma ne dàq nañu ci Dakar Dem Dikk ak yeneen liggéeyukaay yoo xamante ni tey boo ko nattee maanaam ay doomu Sénégal yu baree bari la te Sénégal ñëpp xam nañ ni mu tëddee
soo dàqee benn nit ci liggéeyukaayam maanaam sànkoo benn nit ay nit yu bari ngay sànk premier ministre démb nag daal di wax ne loolu kenn politiser wu ko ñoom ñoo doon politiser dañoo yàgg a wax ñun ne Sénégal soxlawul opposant proposant la soxla loolu moo tax jamono bu ci nekk ñun ñu leen di alerter démb nag bi mu waxee ne amul matière pour opposer wu ma xam ne ku réere li xew ci réew mi la bi mu waxee it ne li ñu yëkkati ci kàddu dafa aérien ma jàpp ne kon ñoom déconnexion am na ak jafe-jafe askan wi ndax buñ ne la ñii ñu dàq ñoo ngi taxaw di jooy ñoom ndax amatuñ luñ dunde nga ne loolu dafa aérien ñu ne la am na ay doomu Sénégal yoo xam ci 312 personnes lañ toll soloon tenue Sénégal di bëccëgal Sénégal di guddil Sénégal bokk ci police ñu arrêté leen seenu liggéeyukaay nga ne loolu dafa aérien kon yow yaa aérien yow yaa déconnecté wu avec les véritables problèmes du Sénégal du quotidien du Sénégalais loolu nag j'en appelle à la vigilance de la presse ndax lu ne fàng kenn du ko jeex 312 personnes yooyu dama leen wax ne leen gisuma ci réew mi ci réew yu normal yi ñoo xamante ni dinañ former ay seeni doom ci force de défense et de sécurité ba pare daal di xëy bàyyi leen noonu ñu dem toog seen kër ak ñi nga xamante ni dàqaguñ leen te di wàcc dàq leen teñ nekk ci guddi gu bët setagul ak ñi nga xam dañ leen doon xaarloo te ba tey jii gisaguñu dara ak ñi nga xamante ni tamit yéenewuñ ci ñoom lu dul daal di leen di jël ak seeni bagages dugal leen ci ay avion yóbbu leen fële nga xamante ni moom mooy Espagne ak doomu Espagne yi nga xamante ni xëy na li ñu doon xaar rek mooy buntu feeñ ba ñu mën a dellu si seen réew ñooñu moom amuñu benn chance xëy na pour dellu ci seen réew ci ñeenti at yi nga xamante ni moo fi dese nguur gi ñuy ñaan mu gaaw nekk une belle parenthèse pour qu'on puisse retrouver le Sénégal bi nga xamante ni jàpp nañ ne day nekk un Sénégal réconcilié avec ses valeurs fondatrices te valeurs fondatrices yooyu li ci jiitu mooy yërmande ci doomu aadama yi te nii ma gis ñuy doxale jàpp naa ne yërmande amu ci beneen question bi nga xam donc on sera très vigilant sur la question des licenciements te may sant bu baax di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kuréel googu yaakaar ñu ba ñëw daje ak ñun ngir ñu yëkkati seeni njàmbat encore une fois on a tous les documents yoo xamante ni confidentiels ay données personnelles mais c'est des documents yi nga xam dafay jëmmal ne li ministre bi wax dem premier ministre jàppale ko ci sur ces licenciements dara du wéru ci leneen li ma gën a metti mooy li ñu ne licenciement yi ay licenciement politique la ay recrutement politique la woon donc licenciement politique la bu dee ñoom ñoo nangu ne recrutement politique la woon kon licenciement politique moom moo am te ñooñu ñu licencié gisuma ci burkinabé gisuma ci malien gisuma ci guinéen ay doomu Sénégal rek lañu document yi ma leen doon wax document yëpp a ngi nii preuve à l'appui c'est des gens qui ont été licenciés de façon abusive daal di ñëw am na ci ñoo xamante ni dañ leen indil documents yi tegal la négociation bi ne la signé léegi nga dem beneen bi mooy dañoo dàq ñoo xamante ni dañoo amoon njëriñ am na ci groupe bi ku ñu recruter koo xam société ba mu nekkoon du ma tudd société bi dañ ko consacré ci at mi ñu jàll ne ci agent yi gën a xarañ la bokk kooku fi mu ne dañ ko licencier ak yeneen bi ma dajeeg ñoom it gis naa ne ay borom xam-xam lañ am na ci ñoo xam liñ dese pour dem retraite bariwul waaye rek jiiñ nañ leen ne ay politiciens lañ wala ki ñu fi nekkaloon daal kooku lañ doon jàppale moo tax ñu dàq leen Sénégal ñun ñëpp ko bokk donc loolu aussi il faut que ñu xam ko document yëpp a ngi nii wax naa léegi ay données personnelles la mais encore une fois c'est des données yoo xamante ni yu fiable la pour justifier li nga xamante ni mooy musiba yi ñu def loi mooy war a àtte lii et le premier ministre il n'est pas la loi donc moom li muy def mooy ñu dem fi nga xamante ni foofu la yoon féete nekke mbaxana ndekke benn pour ñu àtte lool ci justice bi moo may dugal ci justice bi dafa seetaan ci mbir yi lii xew nii te justice moo ko war a àtte ñoom actuellement voie de recours yépp ñoo ngi koy def mais encore une fois maa ngi ñaan képp koo xam am na kàddu Sénégal mu jàppale leen ni ñu leen bëgg a def aussi naan leen dañuy toog muy dox ak yooyu yépp c'est pas vrai dëppoowul ak dëgg tooguñu muy dox ñi ma recevoir ay góor lañ ay jàmbaar lañ ay borom xam-xam lañ ci seeni liggéeyukaay tooguñu muy dox ñiy toog muy dox xàmme nañ leen mooy recrutement tout azimut yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis un peu partout pour satisfaire une clientèle politique loolu ñëpp gis nañ ko gis nañ benn bëccëg boo xamante ni yaakaar naa recruter nañ ci 45 chargés de mission
donc justice encore une fois li tax justice bi ñor ma te démb ma évoqué ko devant le premier ministre mooy justice fu mu amul jàmm du fa am justice fu mu amul jàmm du fa am te at yi yëpp bu ngeen déggee li tax ma doon artu li jur loi d'amnistie bi ak li ci tegu yëpp man ci ñi artu woon ngir loolu bañ a am ci la bokk waaye gis nañ ne dégluwuñ ñu woon ba loolu malheureusement am na kon artu boobu lay artuwaat tey et je suis désolé de ne pas entendre la voix de l'Union des magistrats du Sénégal sur la persécution qui est faite aujourd'hui à l'endroit du ministre de la Justice loolu lu ma jaaxal la donc j'interpelle l'Union des magistrats du Sénégal ne ko il faut que mu nekk bouclier autour du ministre de la Justice bi nga xamante ni aujourd'hui moom à travers mandat bi ñu ko jox parce que le président de la République est la clé de voûte des institutions li ñu jaaxal mooy c'est ce même président de la République moom moo ñëw ne le peuple doit faire la pression sur la justice donc président tey jii moom pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam pression bi peuple bi le vrai peuple laa wax nag waxuma le peuple pastéfien waxuma le peuple de Pastef je parle du vrai peuple bi nga xamante ni moom moo war a def la pression aujourd'hui sur ñi ñu tànn pour ñu bàyyi justice mu def liggéeyam parce que justice bu nasaxee liy nasax ci réew mi dafay bari te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne encore une fois ci assemblée nationale mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp da ngeen ne na justice bu bar na justice bu gaaw dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit képp ku def njombe ma position est claire et nette sans équivoque képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko képp koo xamante ni def nga naka du di te loolu ma ciy bàyyi xel ñaari nit muy Simon Faye bi nga xamante ni gis ngeen démb nee nañ dañ ko def contrôle judiciaire ay caaxaan gënu koo mag tappale bu mag la waaw àndul ak maandu àndul ak yiw àndul ak njub téye nañ ko fa ñetti fan xaw ma ñeent rawatina mu nekk en temps de carême nga xamante ni ci ay tappale rek lañ ko fa teg ñi nekk ci presse bi yëpp xam nañ ne Simon ci ñi gën a dal ci ñi gën a maandu ci presse bi la bokk di def liggéeyam avec beaucoup de rigueur donc contrôle judiciaire bi ñu def sax jàpp naa ne dem nañ ba yëg ne lii ñu def ak maandu lalu ko ñu ne nañ ko defal contrôle judiciaire keneen ki nga xamante ni jàpp nañ ko ñu koy massawu te dañ ko digoon kaso chaque jour ñu ne ko dinañ la téye mooy Abdou Nguer moom tamit ñoo ngi koy massawu fi mu nekk di ko wax ne ko jaay doole rek moom moo ko fa teg jaay doole rek moom moo ko fa teg dara tegu ko fa lu dul jaay doole parce que bu ñu ko reproché ne dafa am lu mu wax ci jamono bi nga xamante ni kii di président conseil constitutionnel génn na àdduna am na fi benn ministre bu taxaw wax ne l'ancien ministre des finances et du budget dañu ko rey dans des conditions atroces te kenn woowu ko ba tey kenn dégluwu ko ba tey loolu nag bu fekkee mandu la wadul bu dul mandu je laisse ça à l'appréciation des Sénégalais loolu teguwul ci njub teguwul ci mandu kon justice baa ngi jeng justice bi li ñu ci bëgg ñoom parce que démb boo ngeen déggee Ousmane ni mu wax il veut être s'auto-proclamer s'auto-désigner le président du Conseil supérieur de la magistrature parce que dégg ngeen ko sax mu wax ci benn dossier boo xamante ni actuellement pendant en justice ci West African Energy ngeen dégg mu ne man maa jël dossier bi en main il n'est pas la justice dem leen ngeen wax ko ne nekkul moom mooy justice te loolu duñu ko nangu parce que Sénégal ni mu bindoo amul benn jamono boo xamante ni du am ay jëmm yoo xamante ni njub moo leen ñor dëgg moo leen ñor wax dëgg te yàlla sunu borom tax moom moo leen ñor yoo xamante ni koo mën a doon soo waxul dëgg dinañ la waxoo dëgg koo mën a doon soo wàccee njub dinañ la ne nekkoo ci njub koo mën a doon soo jubalul dinañ la jubbanti nag wax ko moo gën a yomb jëf ko waaw sunu borom sax dafa wax ci alxuraan ne li ngeen di wax dañ koy dégg waaye su ngeen ko jëfee lañ koy jàpp Cheikh Abdou Lahad Mbacké doon na ko wax radiyallahu taala anhu li ngeen di wax dañ koy dégg rek mais su ngeen ko waxee rek lañ koy jàpp kon jubbanti à l'épreuve des faits dañu gis ne dafa commencé sori fi mu ne ni ñi ñu yéene kaso ñëpp dañ leen di taf ci internet bi ne diw dafa war a dem kaso te diw moom balaa yàgg ngeen gis ñu daal di lijjanti ab dossier ba collé ko motif bëgg ko yóbbu kaso ngeen gis ci jamono boobu am ñu wax lu gën a raw loolu wax ko sax ci président de la république egg sax ci ay waajuram ba pare continuer di dox seen soxla après ça ne choque personne donc loolu jàpp naa ne il faut que ñu def ci attention encore une fois justice bi dafa bokkoon ci l'une des plus grandes promesses de ce régime
l'une des plus grandes promesses ci yaakaar yi gënoon a mag ci nguur gi justice bi ci la bokkoon te bokkoon na ci promesse yooyu moo doon conseil supérieur de la magistrature kenn sexalu leen woon suukar. Il y a même un détail qui paraît anodin mais keroog bu ngeen gisee ci conseil supérieur de la magistrature seen photo boobu ñu def ci escalier yi ça paraît anodin mais ça renseigne sur beaucoup de choses na ngeen dem ngeen xoolaat ko bu ngeen gisee président dafa taxaw premier ministre taxaw président assemblée nationale taxaw magistrat yi nekk ci ginnaaw ça veut dire beaucoup de choses. C'est un pouvoir, ça ne doit pas être une administration wax naa leen ko c'est-à-dire que il faut que aider à ce que mu arrêter nekk une administration judiciaire mais ñu dem véritablement vers un pouvoir judiciaire boo xamante ni avec dialogue bu am solo entre les institutions dinañ mën a dimbali Sénégal par rapport à ces enjeux de développement ak fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem mais en l'état actuel on sent une volonté manifeste de l'exécutif pour que le judiciaire nekk à sa solde c'est inadmissible. Li ma doon wax léegi bala may dellu si ci troisième point bi nga xam mooy ndar kepp sunu ndaje mi gis naa ñàkk yitte gu mag ci ñi jiite réew mi li ko waral mooy gis naa fi ay borom këru liggéeyukaay yoo xamante ni seen conférence de presse kenn ci ñoom deful conférence de presse pour waxe fi nga bëgg a jëlee liñ la dénk ak fi nga ko bëgg a yóbbu da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit ma ne ñii ñoo ñàkk yitte. yow gor gi nga remplacer foofu lu métti métti moo ngi doon fay salaire lu métti métti la responsabilité la vocation première de la société moo ngi doon ci góorgóorlu kéem kàttanam yow jëlee woo ko foofu yóbbu ko fu gën a kawe mais da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit loolu ñàkk yitte la. yow jàpp naa ne seen yitte waxuma la sax ñàkk yitte mais dafay wane sax ak bañ a ak ñàkk njàmbarte goo xamante ni feeñal nañ ko ak télé goo xamante ni télé gu mat sëkk la loolu nag Sénégal yi leen faloon jàpp naa ne gis nañ li nga xamante ni moom lañ ci war a àtte. beneen ñàkk yitte bi ma gis mooy dégg naa leen ñuy jooy bor bi rek loolu encore une fois emprunt obligataire bi ñu def fi mu ne ci 405 milliards yi ñu levé au nom de la transparence aussi ñunu bëgg nañu xam ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ci dugal seen xaalis au nom de la transparence bëgg nañ ñu xam ñan ñoo ci def seen xaalis ñooñu fan la ñu bokk ci yan condition lañ ko joxe Sénégal loolu yëpp c'est au nom de la transparence parce que on veut jouer la carte de la transparence jusqu'au bout te loolu tamit ñun en ce qui nous concerne en tant que parlementaire liggéey bi ñu ci war a liggéey yëpp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais ñu xam ñan ñoo dugal seen xaalis ci parce que xaalis boobu ñii ñoo koy encaisser mais suñuy doom ak suñuy sët ñoom ñoo ko nar a fay loolu aussi jàpp naa ne loo xamante ni lu am solo la donc bor réew mooy leb réew mooy leb réew mu dul leb daanaka amut soo lebee ba pare c'est vrai il faut que ñu xam bor bi fan lañ koy yóbbu mais mënuñoo continuer nii di jooy comme ay xale ndax dañoo am bor buñ lay fal de ñun li tax ñu fal leen li tax sénégalais yi tànn leen mooy jafe-jafe yi ñuy continuer démb le premier ministre bi mu accès assemblée nationale di wax il était que sur le diagnostic gisuma fa leneen loolu diagnostic li mu fa wax démb dégg nañ ko ba tey bu dee lii moo ko war a indiwaat weer wii di ñëw bu dee lii moo ko war a indiwaat assemblée nationale mën naa bañ a ñëw bu dee li mu fa wax démb moo ko nar a indiwaat mën naa bañ a ñëw parce que vraiment dafay ñëw pour répéter loo xamante ni nit ñi xam nañ ko ba pare nit ñi xam nañ jafe-jafe yi nit ñi xam nañ ne mbay mi doxul ba tey nit ñi xam nañ ne càmm gi doxul nekkul sax actualité nit ñi xam nañ ne ndaw ñi amuñu liggéey loolu xam nañ ko li ñu xamuloon kay te ñu koy xibaar ñoom te ñoom ñoo ko def mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi dëkk di leen dàq ci seen liggéeyukaay yi li nga xamante ni tamit wane nañ ko ci at mii ñu génn mooy leur incapacité à faire face au chômage inspection du travail gis ngeen li mu génne tey perte d'emploi yi mu génne yaakaar naa 1000 emplois la wax tey ci journal bi yoo xamante ni ñàkk nañ ko ci 2024 rek laa wax 1000 emplois léegi nag waxuma licenciement massif yi nga xamante ni def nañ ko donc encore une fois loolu li may wax ni yëpp justice sociale la ak justice bi nga xamante de façon globale sunu njiit yi wane nañ ne à commencer par le président de la République que fi ñu jëm baaxul c'est une bande annonce donc loolu moo tax ñu ne nañu alerter mais duñu ci yem taxawaay bi ci war a am yëpp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais de pouvoir faire encore une fois am conscience ci li xew ba xam li nga xamante ni mooy guute gi nga xamante ni bëgg nañu cee dugal te ñun duñu ko nangu
beneen bi mooy wax naa ko léegi les sénégalais de la diaspora ñàkk taxawaay boo xamante ni aussi ñàkk nañ leen ko taxawu te sénégalais de la diaspora dañoo bokk ci ñi gën a taxawu gouvernement bi ñëw tey au pouvoir taxawu leen guddi taxawu leen bëccëg ki nga xamante ni moom la ñu boom démb fële ci Brésil Sao Paulo muy Ngagne Mbaye am fanweeri at ak ñeent ba fii may wax ak yow ba fii may wax ak yéen ambassade bi nga xamante ni Brasilia la nekk deful benn jéego ngir dem taxawu ko waxuma laa nag les autorités du pays foofu it dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb loolu wérut dëppawul ak li am li ci premier ministre wax démb ci Ngagne Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko wérul dëppawut ak li am bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone ñu ne ma taxawaay bi des na lool te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal waxuma la convoqué ambassadeur rek waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur bu weesoo ni ñu leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage muy lu ci mel ni passeport yi loolu tamit jàmbat nañ ma ko lool ci mission yi nga xamante ni war nañ ko am pour dimbali leen ci loolu noonu ma ko jotee démb ci Brésil laa ko jotee fi nga xamante ni moom mooy Turquie ñu ciy profité di leen nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di gërëmaat sénégalais yi fu ñu mën a nekk parce que démb wax dëgg yàlla bi ma jógee assemblée nationale amul fu ma jotewul appel wala message ci taxawaay bi waaye surtout ci fàttali ñi nga xamante ni ñooñu lañ dénk li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité loolu nag en tant que parlementaire maa ngi dalal xelu sénégalais yi ne dinaa ko def jusqu'au bout dinañ ci ànd aussi avec toute l'opposition ñu leen di gërëm ci seen taxawaay di leen sant l'opposition sénégalaise fait un excellent travail l'opposition sénégalaise actuellement n'est pas une opposition nihiliste du opposition boo xamante ni tamit jàpp naa ne li ma gis mooy tojul lakkut opposition la boo xamante ni dafa bëgg a taxawaay boo xamante ni dina doon opposition d'idée dinañ ko taxaw ci xam-xam ci xalaat bu wér ak ci xikma bu mat sëkk ba nga xamante ni mbir yi dinañ ko mën a joyanti parce que mbir yi ci joyanti la toll pour fàttali leen li ñu xamante ni loolu la ñu war a def te defuñu ko parce que ay ministres yu tële laa fi gis man ak ay directeurs généraux yoo xamante ni tële nañu nekk ci seen bopp te loolu taxuloon ñu fal leen loolu taxuloon ñu dénk leen donc loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax démb leneen li tamit dégg naa premier ministre wax ko démb daal di tudd constitution ñu koy xamal ne ko daal di wax ne ndax xam nga disposition yi nekk ci constitution bi relative à la liberté d'expression ma koy fàttali ne ko aussi man j'ai fait toutes mes classes fàttali ko ne ko loolu ba ma koy jàng yaakaar naa ne première année laa ko jàngoon constitution bi sama livre de chevet yi ci la bokk alquranul karim ni mu nekkee suma livre de chevet xasida mag ñu baax ñi xasida Cheikh Amadou Bamba yi ni mu nekkee sama livre de chevet constitution Sénégal les lois et règlements du pays noonu la nekkee suma livre de chevet taxawaay bii ñu am defantuwuñu ko dañu koy def ba mu mat sëkk